alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. bokki jullit yi noo ngi sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu yéen ñépp ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokk yi comme ni ñu ko xamee, alhamdulillah, yàlla suñu borom yombal nañu ba ñu woor weeru koor gi bam jeex tàkk. alhamdulillah, yal nañu ko yàlla nangul lépp luy aw yiw tañ def ko ci, yal nañu ko suñu borom bi tabaraka wa taala nangul te fulal ñu ko bam bari lool. lépp luñ ci def ci njuum te it yal nañu ko yàlla jéggal, yal nañu ko yàlla jéggal. yéen ñépp noo ngi leen di baalu àq te di leen baal àq, di ñaan yàlla suñu borom bi yal nañu yàlla boole jéggal. koor gi ñu génn tey yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu koor, yàlla nañ ko woor ay at yu bari lool. at mu nekk nuy gën a yëg ci sunu bopp ak yokkute ci wàllu ragal yàlla, di yëg sunu bopp ci ak yokkute ci wàllu man-man, ci wàllu am-am, ci wàllu jikko ju baax, ci wàllu sellal. bu loolu jàllee bokki jullit yi, comme ni ñu ko xamee, koor gi jeex na. koor gi ci boppam nag moo jeex, waaye nag jaamu yàlla ci boppam du jeex. ma bëggoon a laayanteeg yéen biir ci lenn ci ay taxawaay yoo xam ni amoon na ci biir weer wi te ñu dëkk malaat ko insha allah. bokk na ci taxawaay bu njëkk bi nga xam ni daan nañ ko taxaw ci koor gi, mooy ni nga xam ni daan nañ ko wattoo waxtuy juróom yi muy julli, ni ñu ko daan respecté, daan ko julli ca waxtu wa, rawatina jullik fajar. ñi gën a bari ci doomu aadama yi, wala boog ma ne ñépp ñuy woor, jullik fajar du leen raw mukk, ndax dañuy xëdd jaar fa julli waale fajar. même bu ñu xëddul sax dana jóg julli fajar. loolu moom lu ñu respecté woon la lool ci weeru koor gi yépp. ma am ci ay jàngat yu bari. bokkum jullit, julli ci boppam mooy li yàlla di njëkk a laaj jaam bi ëllëg yowmal qiyaam. yowmal qiyaam bu ñu fa demee ci kanamu suñ borom tabaraka wa taala, li mu nu njëkk a laaj mooy sunu julli. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni, yàlla bu seetee julli ga baax, kon mboolem ay jëfam yépp day daal di mujj baax. waaye bu yàlla seetee julli ga bon, kon mboolem jëfam yépp day daal di mujj bon faf. bokkum jullit, julli mooy ponk bi njëkk ci lislaam, ponk boo xam ni mooy ponk yi cër di def, maanaam ponki jëf, mooy bi ci njëkk ci lislaam. yàlla digal nañu ko wattu fu ñu toll, ak weer wu mën a doon, ak bis bu mën a doon. saa bu jotee yàlla digal nañu koy fonk lool te di ko respecté. yàlla wax na ci alquran, nee na, xaafidu ala alsalawaati walsalaati alwusta wa quumu lillahi qaanitiin. yàlla nee na ngeen wattu waxtuy juróom yi di ko julli ca waxtu ya ak na ma ko bëggee ci yéen, waaye rawatina julli yi nga xam ne mooy julli guddi gu doomu ga di salaatul wusta. te it na ngeen taxawal julli ànd ci ak ragal yàlla gu mat sëkk. bokkum jullit, jullik wusta day boroom xam-xam yi gën a bari dañuy wax ni jullik tàkkusaan la, am ñuy wax ni jullik fajar la. waaye lu ci mën a xew rekk bokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na, man salla subha fi jamaatin fa huwa fi dimmatillah. nee na képp koo xam ne julli na suba mu defee ko ca mbooloo ma, nee na kooku day mi ngi ci kaaraangeeg sunu borom tabaraka wa taala bis booba yépp. maanaam saa boo jullee jullik suba ànd kook mbooloo ma, bis booba bis ba yépp da ngay nekk ci kaaraangeeg sunu borom tabaraka wa taala, da ngay nekk ci sécurité bu mat sëkk. bokkum jullit, mbokkum jullit bi, ci koor gi day seetlu nañ doomu aadama yi ci seen bopp fonkoon nañ waxtu juróomi lool, moo xam muy tisbaar mbaa tàkkusaan mbaa timis mbaa gee, ak waxtu wum ci mën a doon. nañu bàyyi xel ñun ñépp ni fonk julli ca waxtu wa day mooy jëf, mi ngi bokk ci jëf yi gënal yàlla suñ borom tabaraka wa taala.
xadisa ngoog buñ jëlee ci Abdullah ibnu Mas'ud nee na moom day laaj na yonentab yàlla bi alayhi salaatu wassalaam ni ko ana jën jëf moo gënal yàlla suñ borom tabaraka wa taala nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam tontu ko ni ko assalaatu ala waqtiha julli ca waxtu wa day mooy jëf ji gënal yàlla suñu borom tabaraka wa taala bokkum jullit julli day mooy buum gi nga xam ne mooy jokkale jaam bi ak boroomam tabaraka wa taala waaw mbokkum jullit naka la doomu aadama di dundee fekk buum gi koy jokkale ak boroomam dagg na ko bokkum jullit naka la doomu aadama di dundee te buum gi koy jokkale ak sunu borom respecté wu ko loolu mënta sotti soo daggee buum gi jokkale sa diggante ak sa borom ana kan ngay ñaan ana kan ngay yaakaar ana kan ngay sàkku ci moom dimbal saa bu mettee bokkum jullit kon nañu ko bokk bàyyi xel ñun ñépp ci wàllu julli bokkum jullit weeru koor wii day gis nañ doomu aadama yi xër lool ci di naafila ci di fonk lool sunanu rawaatib maanaam foo dem ci jàkka yi yaa ngi gis doomu aadama yi di julli ak a naafila lool te it nañu bàyyi xel ne yàlla suñ borom tabaraka wa taala day nee na sama jaam bi day du dañ mukk di ma jege-jegelu di ko jaar ci naafila maanaam sama jaam bi danay naafila ba man yàlla ma bëggal ko sama bopp yàlla mu ni man day suma xase ba bëgg sama jaam bi man maay doon ay noppam yami déggee maay doon ay bëtam yami gisee maay doon ay loxaam yami jëfee doon ay tànkam yami doxee te su boobaa sama jaam bi kat saa yu ma ñaanee danaa ko jox saa yu ma musloo it danaa ko musal kon bokkum jullit naafila yi woon ci koor gi nañu ko bañ a dagg nañu ko continuer donte koor gi jeex na ndax ci naafila yooyu ñuy góorgóorlu ci la ñuy amee mbëggeelug suñu borom tabaraka wa taala te bu ñu yàlla xasee ba bëgg sunu nopp dootuñ ci bëgg a dégg mukk lu naqari yàlla subhaanahu wa taala sunuy bët dootuñ ci bëgg a xoolati mukk lu naqari yàlla subhaanahu wa taala sunuy loxo it dootuñ ci bëgg a jëf mukk lu dul loo xam ne lu neex yàlla dong lay doon waaye sunuy tànk duñ ci doxati mukk jëm foo xam ni neexut yàlla subhaanahu wa taala te it su boobaa yàlla day ubbi say bunt loo ko ñaan moo may la loo ragalit dana la ca musal kon nañu ko bokk bàyyi xel bokkum jullit mbokk mi naafila yooyu ñu doon def ci koor gi bu ñu ko bàyyi mukk ndax mooy tax yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala bëggal ñu boppam te yàlla day su bëggee ab jaamam yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ko nee na yàlla su bëggee ab jaamam yàlla ci boppam dafay woo jibril alayhi salaam ni ko inna allaha yuhibbu fulaanan fa ahibba yàlla danaan ko jibril man yàlla day bëgg naa sama jaam diw nanga ko bëgg su ko defee jibril day bëgg jaam boobee jibril daa di woo mboolem malaaka bu nekk ci kaw asamaan ni leen yàlla day bëgg na diw na ngeen ko bëgg su ko defee waa asamaan yépp daa di bokk bëgg jaam boobee su ko defee jaam boobee yàlla defal ko ak nangu ci suuf maanaam ñépp a koy nangul ñépp a koy déggal ñépp a koy bëgg kon bokkum jullit bu nu bàyyi mukk naafila yooyee ñu doon nekk di ko def bokkum jullit naafila yooyu ñu doon def bokk na ci liy tax yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala bëgg ñu te bu nu yàlla bëggee du ñu mbugal mukk yàlla nee na ci alquran wa qaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaau llahi wa axibaa'uh qul falima yucadibukum bi dunubikum yàlla mu ni yahuud yeeg nasraan yi day ñoom dañuy woote ni ñoom ñooy doomi yàlla yi ak soppe yàlla yi ñoom bañ waxee ni ñoom ñooy soppe yàlla yi yàlla dafa wax yonent bi ni ko ne leen comme ñooy soppe yàlla yi xanaa kon yàlla du leen mbugal te yéen bari ngeen i bàkkaar maanaam loolu liñ ciy dégg mooy yàlla ku mu sopp rek bàyyil xel ni yàlla nee na du ma la mbugal mukk kon bokkum jullit bu nu bàyyi mukk naafila yi nañu ko wéyal bokkum jullit yàlla suñu bëggee daf na yombalal mboolem jëf ju baax loolu la yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax te it
daf lay yombalal ak mujj gu rafet lool bés booy faatu ci ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala ci ngay faatu. bokkum jullit naafila yooyi rawatina jullik yoor yoor yàlla suñu borom day tagg na seeni borom. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullik yoor yoor kenn du ko fonk kudul koo xam ni ab dellukat nga ca yàlla subhaanahu wa taala. bokkum jullit qiyaamul layli day ci mujj koor gi amoon na solo lool, neexoon na lool, waaye ngal la buñ ko bàyyi mukk, ndax yiw ci woo xam ne kenn xamul fan la aw yiwam toll ëllëg ci kanamu suñ borom tabaraka wa taala. bokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maa ngi leen di dénk ngeen di def qiyaamul layli, ndax kat moom qiyaamul layli dabu saalihiina qablakum, nee na mooy sunna yi ñu baax ñi leen fi jiitu woon, nee na mooy màndargay ñu baax ñi leen fi jiitu woon. te it nee na qiyaamul layli moom rekk moo leen di jegeel seen borom tabaraka wa taala ba ngeen jege yàlla. waaye it qiyaamul layli mooy tax yàlla subhaanahu wa taala jéggal leen seeni bàkkaar. waaye it qiyaamul layli mooy tax yàlla suñ borom tabaraka wa taala da leen di jafeel def bàkkaar. maanaam def bàkkaar du la yomb mukk ak mooy yàlla du la yomb mukk su fekkee da ngaa nekk kuy baril qiyaamul layli. bokkum jullit qiyaamul layli yi neexoon na lool, ngal la buñ ko bàyyi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam day ba jibril ñëwee ci moom doon ko waxtaan ak moom ni ko daf ni ko waalam anna sharafa al mumini qiyaamuhu bil layl, daf ne ko yow muhammad xamal ni tëdd nga jullit bi mi ngi nekk ci qiyaamul layli yi muy taxawal di ko def. kon bokkum jullit nanu ko bokk bàyyi xel ñun ñépp. bokkum jullit koor gi day bari woon na lool doomu aadama yooyu fekk ñuy jàng alquran di ci góorgóorlu lool di ko gëstu seen kem kàttan. loolee bu na ko bàyyi mukk ndax koor gi jeex na, déet nañ ko wéyal, ndax alquran dong mooy baaxal xol yi. alquran képp mooy tax nit ki mën a tegu ci siraatal mustaqim. alquran dana tax yàlla gërëm doomu aadama ji, dana tax yàlla bëgg ko, te it dana tax doomu aadama bi ci boppam day ànd ak féex fu mu mën a toll. bokkum jullit yàlla nee na qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llahu man ittabaca ridwanahu subula assalaam wa yuxrijuhum min alzulumaati ila annuuri bi idnih wa yahdihim ila siraatin mustaqim. yàlla nee na alquraan jii day dikkal na leen mu jóge ci yàlla muy ak leer di ab téere bu leer bu bir, waaye nag nekk loo xam ne da leen di jubal yóbbu leen ca yoon way tax yàlla gërëm leen mu yoonu lislaam, génne leen ci lëndëm moom alquraan jëme leen ci leer ci kàttanuk sunu borom tabaraka wa taala. te alquraan ji mooy tax ngeen mën a tegu ci siraatal mustaqim. kon bu na ko bàyyi mukk mbokkum jullit ndax koor gi jeex na, déet buñ ko bàyyi. yàlla nee na inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladina ya'maluna alsalihat anna lahum ajran kabira. yàlla nee na alqur'an ji moom day daf lay jubal teg la ci yoon wa gën a jub muy yoonu siraatal mustaqim. te it alqur'an ji dafay bégal képp ku gëm yàlla ni ku jëf-jëf ju baax yàlla dana ko fay wu kawe lool. bokkum jullit alqur'an day daan nañ ko jàng ci koor gi lu bare ndax koor gi jeex na, bu na ko bàyyi mukk ndax téere bii dana tax ñu kawe lool suñuy daraja yëkkati ko. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na inna allaha yarfa'u bi hadha alkitaabi aqwaman wa yada'u bihi aaxarin. nee na alqur'an jii day yàlla dana ci yëkkatee aw nit ba ñu kawe lool ci mboolem seeni jëf ak seeni daraja. waaye it alqur'an ji it yàlla dana ci suufel aw doomu aadama ba mu suufe lool. ñan la yàlla di yëkkati ci alqur'an mooy ñi sax di ko jàng ak ñi sax di ko jëfe. waaye ñan la yàlla di suufel ci alqur'an mooy ñi lànk bañ ko jàng ak di ko dumooyu. yàlla nee na faman tabi'a hudaaya fala yadillu wala yashqa. yàlla nee na képp koo xam ne topp na sama njub gii muy alqur'an di ko jàng ak di ko jëf, nee na du réer du sànk du texee di mukk. waaye nag yàlla mu ni wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka
wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama waaye nee na képp koo xam ne lànk na bañ a jàng sama téere bii di alquran lànk bañ ko jëfe kooku day dana dund gu metti lool fii ci àdduna bu dekkee yowma alqiyaamit dafay nekk gumba yàlla nañu ci yàlla musal bokkum jullit alquran ji nu doon jàng ci koor gi bu na ko bàyyi mukk ndax koor gi jeex na déet nañ ko wéyal alquran ci boppam dafay doon avocat ëllëg ci kanamu yàlla mu di la défendre ci kanamu yàlla di ñaan yàlla pour yàlla bàyyi la ak moom mu yóbbu la biir aljanna allahu akbar bokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na maa ngi leen di dénk ngeen di jàng alquran ndax kat alquran dafay ñëw yowmal qiyaam doon avocat bi lay layal ci kanamu suñu borom bi tabaraka wa taala bokkum jullit bokk mi kon nanu ko bokk bàyyi xel weeru koor day bokkum jullit xamaloon na ma ni daan naa ànd ak ñu baax daan naa ànd ak ay bokki jullit daan dem déglu ju tafsir daan naa ànd ak ay bokki jullit yu baax daan dem ca jàkka ya daan dem ca conférence ya daan wax lu baax daan toog ci jataay yu baax ya bokkum jullit koor gi jeex na bu na ko bàyyi mukk ndax loolooy la gën yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ba mi ñaan yàlla ut kom àndal daf ni ko nang ma may ma ànd ak ko baax mu ne ko waj'al lii waziran min ahli haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadkuraka kathira innaka kunta bina basira daf ni ko yàlla nag ma defal haaruna mii di ànd ak man ndax sama mbokkum jullit la su ko defee dana ma gën a mën a jàppale ci mbir yi dana mën a ànd ak man jàppale ma dimbale ma ndax kat bu ñu àndee ñun ñaar ñii danañu la gën a sabbal lu baree bare ndax duma xiirtal mukk ci lu bon su boobaa it danañu la gën a tudd lu baree bare kon bokkum jullit bul bàyyi mukk ànd ak ku baax ndax ku baax day ànd ak moom mooy tax yàlla bëgg la bokkum jullit te jullit bi day ak mbokkum jullitam dafa mel ne que ab tabax dañoo war a jàppante àndante bu ñu bàyyante mukk mbokkum jullit waaw mbokkum jullit koor gi day wax dëgg yàlla xamaloon na ma jikko ju rafet jikko ju baax daaw ma tooñ kenn daaw ma saaga kenn daaw ma xas kenn ku ma saaga waan sax mbaa mu xas ma dama naan ko man day dama woor koor gi nag jeex na bu ñu ko bàyyi mukk mbokkum jullit bul ni koor gi jeex na ku ma saaga ma fayu bul ni koor gi jeex na lu ma waay def ma fayu déet wéyalal na nga meloon ca koor ga ndax kat bokkum jullit koor gi day yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan na wax naan kenn ci yéen bu wooree bu mu saaga bu mu xaste bu mu wax lu ñaaw te bu ko kenn ŋaññee mbaa mu saaga ko sax mbaa mu bëgg a xeex ak moom na ni ko man dama woor loolu nag wéyal ko mbokkum jullit même koor gi jeex na wéyal ko ndax kat na nga xam ne suñ borom bi tabaraka wa taala bëgg na lool koo xam ne day wax ju baax wax ju rafet koo xam ne suñ ko tooñee mu jéggale yonent bi alayhi salaatu wassalaam dan na wax naan wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan nee na ko na nga jëflanteeg doomu aadama yi ci jikko ju rafet dan na wax nit moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam dan na wax naan ma min cheyin athqalu fi lmisaani min xusni alxuluq nee na keroog bu yàlla di peesa jëfi jaam yi amut dara lu gën a diis ca balance ba jikko ju rafet dara gën a koo diis kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax bokkum jullit koor gi day daan nga gis doomu aadama yi daan ñaan yàlla lu baree bari foo fekkub jaam mi ngi toog yëkkati ay loxoom di ñaan suñ borom bi tabaraka wa taala bul jàpp mukk ni koor gi rek lañu war a ñaan yàlla bu ko bàyyi ndax koor gi jeex na nañ ko wéyal bokkum jullit yàlla mi moom koor moom yeneen weer yépp saa su nekk mi ngi jege jaamam bi su fekkee jaam baa ngi koy ñaan yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida da'aan falyastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshuruun nee na ko sama jaam ñi suñu ma la laajee ne leen man ko jege laa lool danaa nangu ñaanu ko aji ñaan ji saa yu ma ñaanee kon ñoom nañu ma gëm nañu ma ragal nañu ma topp ndax kat su boobaa danaa leen nangul te danañ jub lool bokkum jullit koor gi jeex na ma bàyyi ñaan mukk buñ ko def ndax soo dul ñaan yàlla sa borom daf lay mere ndax nee na képp ko dul ñaan moom yàlla subhanahu wa taala
daf lay mere. te it bokkum jullit du koor dong la yàlla di nangu ñaanub jaam bi, waaye nag saa su jaam bi ñaanee yàlla dana ko nangul. kon bu nu ko bàyyi mukk. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na inna rabbakum xayyun karim yastaxyi an yarfaa al abdu ilayhi yadayhi fa yaruddahuma sifra. nee na yàlla seen borom day dafa nekk ku bare kersa lool, di ko baax, di ko tedd lool. nee na moom yàlla day dana am kersa lool jaamam bi yëkkati ay loxoom jëme ko ci moom di ko ñaan, jaam ba wàccewaat ay loxoom ci sero. maanaam saa bu jaam bi yëkkatee ay loxoom jëm ci yàlla, balaa mu ko wàccee sun borom tabaraka wa taala dana ca def dara. bokkum jullit kon bokk koor gi day jeex na, waaye bu ñu bàyyi mukk di ñaan sunu borom tabaraka wa taala. bokkum jullit koor gi day xamaloon na ma ak muñ, ndax daan naa muñ lool, waaye dëggu woon naa ci samay mbir, daan naa jaayanteeg sama bakkan, ndax daan naa woor ba bëccëg samam xel nekk ci lekk ak ci naan, waaye ma muñ ko. xel ma nekk ci soxna sa, waaye ma muñ ko. xel mi nekk ci leneen ak leneen, waaye ma jaayanteeg bakkan bi balan teg ko li yàlla bëgg bañu topp bakkan bi. loolu nag koor gi jeex na, bu ñu ko bàyyi mukk mbokkum jullit. dañu continuer di muñ ànd ak ragal yàlla, muñ ci topp yàlla yi, muñ ci bàyyi mooy yàlla yi. yàlla subhaanahu wa taala nee na innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. nee na day ëllëg yowmal qiyaam ñi nga xam ne ay muñkat lañ woon, yàlla dana leen matalal seeni pay ba mu mat sëkk, ndax bañ daan muñ yàlla ci topp yàlla, bañ daan muñ yàlla ci koor bëccëg yi, bañ daan muñ yàlla di qiyaamul layli, bañ daan muñ di jàng alquraan, bañ daan muñ bañ a mooy yàlla, bañ daan muñ di sori lépp loo xam ne yàlla xaraamal na ko ak bàkkaar, bañ daan muñ dogal yu metti ya daan dal seen kaw, muy mettitu xiif ak mar ak coonoy taxaw di julli, ak muñ bànneex ya, ak muñ lor ya, ak muñ ñi leen di saaga ka xas ñuy bañ a jëflanteeg ñoom. yàlla suñ borom tabaraka wa taala nee na walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin. yàlla nee na ña nga xam ni dañuy góor-góorlu ngir jot li nekk fi noonu, maanaam di góor-góorlu ci muñ, ci ragal yàlla, ci góor-góorlu ci jaayanteeg seen bakkan, yàlla mu ne danaa leen gindi, danaa leen jubal, teg leen ca yoon wa gën a baax. te yàlla kat ku bëgg la ña nga xam ni ay rafetalkat lañu. kon bokkum jullit koor daal mi ngi noonu école la woon boo xam ni dafa ubbi woon ngir yar jaame yàlla yi, ngir ñu mën a ragal yàlla subhaanahu wa taala. koor ga ab jàngalekat la woon bu ñëwoon doon ñu jàngal, doon ñu defal formation ci ragal yàlla, ci topp yàlla, ci muñ. jàngalekat boobee jël na ay bagaasam ma ngay dem, bàyyi nañu fi ñun ñi nga xam ne ñooy ay dongaam. ngal la buy dellu siwaat moom jàngalekat boobee di koor gi, nañu fekk kat nu am ak yokkute lool ca lam ñu doon jàngal. te leen rek la ñu doon jàngal mooy ak ragal yàlla. ba yàlla ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, lu mu ca teg laallakum tattaquun. bokkum jullit ragal yàlla dong mooy tax suñ borom bi tabaraka wa taala nangul ñu sunuy jëf. yàlla nee na innama yataqabbalu allahu min almuttaqin. kon nag yàlla nañu yàlla boole ca jaamam ya nga xam ne ñoo ko gën a ragal. yàlla na nu yàlla dimbalil boppam, defal ñu tawfiq fi dunya wa fi alaaxira. bokkum jullit koor gi mu génn yàlla nañu ko yàlla suñ borom bi nangul. yeneen koor yàlla nañu fi fekk nun ñépp. ñi nga xam ni kooroon nañu ak ñun daaw te fekk wuñ ko ren, yàlla na leen yàlla jéggal te yàlla yërëm leen, yàlla xare leen aljanna. nun ñi fi des nag yàlla na fi yàlla bàyyi ci topp yàlla, yàlla na fi yàlla bàyyi ci ragal yàlla, yàlla nañu fi yàlla bàyyi ci bëgg yàlla ak bëgg alquraanul karim. kon bokk yi na ngeen ma baal àq, yéen ñépp baal naa leen àq. yàlla na nu yàlla boole jéggal, yàlla na nu yàlla defal jàmm fi dunya wa fi alaaxira, defal ko mboolem jullit. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.